yàlla na borom bi subhanahu wa taala bëgg ñun ñëpp booleen ci ay xaritam dugal ñu aljanna. borom subhanahu wa taala day wax mu ne su dee bëgg nañ ko moom yàlla lu koy firndeel mooy ñu daal di topp yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te buñ ko defee yàlla bëgguñu. allahu akbar, yàlla na yàlla bëgguñu. yàlla mu ne ca suratu Ali Imran verset 31, qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. nga dem ci subhanallah suratul ahzab verset 36, yàlla mu ne jaadul ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen bu yàlla dogalee digalee mbir, bu yàlla ak yonent sallam diglee na nañ def benn mbir, nit ki di ci am choix. wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyaratu min amrihim wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. képp ku juyoog yàlla ak yonent bi sallam mbugal moo lay xaar. borom subhaanahu wa taala wax ci suratu Hashr verset 7 ca fin wu aaya ba, wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqu llaha inna allaha shadidul iqaab. kon mbokk yi nañu topp digle